waa akasa asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki daara jëf jël salaamaaleykum mbokku taalibe yi ndongali am di Modou Moussa Fall mu ngàcc waaw dikkaat ak yéen ci seen émission Allo 18 comme niñ leen ko daan amalee chaque samedi 15 jours donc mu tombé woon ak samedi bu démb bi tombé woon itam service bi tey ñu nekk ci ay yitte yu taxoon ba mënuñu ko indi mais comme niñ leen ko daan defalee saa su ne bu ñu wuutoo benn émission rek incha allah bii dañuy ñëw delloo silaat leen ko ndax bégal mbokk yi. waaw itam xam nga waaw jox leen leçon bu bees waaw tey nag yàlla dogal ñu indi leen leçon bu am solo muy leçon boo xamante muy intoxication alimentaire mu doon loo xamante ne bon dama koy jagleel jëwrin Abdou Lahad Ndiaye waaw Abdou Lahad Ndiaye waaw émission bu tey bi moom laa koy tuddee ndax bokk na ci xel boo xamante ne moo ñu ko dolli woon keroog ci suñu émission bële passé samedi Allo 18 bee passé ci samedi benn doonoon li nga xamante ne signalé woon nañu ko te nii lañ koy defee saa su ne lu ñu kenn signalé ci daara ji rek waaw ñu jàpp ni ñëpp ñoo bokk lépp kon dañ koy indi faram-fàcce ko mbokk yi xam lan mooy intoxication alimentaire. waaw buñ ne intoxication alimentaire mooy maanaam dund bu ñàkk sell waaw maanaam dund gi nga xamante ne tey jii li ñuy lekk la alimentation la maanaam ñam gi nga xamante ne ñun dañ koy dundee tey mais buñ ko dundee tey conséquence yu ñuy indil ci suñu biir bi ci biir organisme bi. loolu mooy intoxication alimentaire waaw dund gu jaarul yoon tey jii bu jaaree yoon rek kon digestion day am boo lekkee lekk bu jaar yoon waaw alimentation bu jaar yoon digestion bi day jaar yoon mais si toutefois que alimentation mu am leen lu ci jaarul yoon rek loolu mooy créer ay intoxication alimentaire kon ñu xuus ci biir waxtaan wi xamal leen lan mooy intoxication alimentaire lu koy indi ak lu koy saafara jaa ngeen jëf. waaw léegi comme ni ñu leen ko tàmm di jàngalee saa su ne feebar boo gis dafa am symptôme mooy lan liñ koy ràññee maanaam signes yi muy joxe maanaam mandarga laa koy wooyee mandarga yi wane ni jàngoro yi sàngam mi ngi ci doomu aadama bu ñuy xool mandarga yooyu dañ naan lan mooy symptôme feebar bi comme lii di intoxication alimentaire am na ay mandarga yi muy symptômes yi mooy nausée foo ko déggee mooy xel muy tey. nausée foo ko déggee mooy xel muy tey jii bu dee da nga lekk aliment boo xamante ne ñam bi dafa forox wala ñam bi dafa fanaan wala ñam bi dafa yàqu bu foroxee gis nga ñam boo ko yekkee ca ba muy bees maanaam amal na la njëriñ ci ba nga koy lekk ca beesaay ba mais il suffit que mu def benn durée bi day am ay décomposition yàqu-yàqu yi ciy am maanaam particules yi nga xamante ne ñu ngi ci ñam bi dañuy décomposé wu loolu nag bu amee rek jàppal ni ay symptômes ay parasites du moins ay parasites ñi ngi ci wala ay microbes yi nga xamante ne ñoom ñooy tax ñam boobu di yàqu léegi nag nan lañ koy xamee ci doomu aadama ñu ne la tey jii boo ko lekkee tey li muy njëkk a créé ci yow mooy ay nausée donc bu ñu nee nausée mooy xel muy tey te ku sa xel di tey lan la lay jox en général ku sa xel di tey da ngay wàccu moo tax ñu ne la vomissement après nausée vomissement mooy ñëw vomissement yi mooy wàccu bi su gannaaw sa xel bu teyee rek yaa ngi jublu ci wàccu bi léegi buñ ci jógee mën na la jural ñu tamit lu ñu woowee ay crampe ñun xam nañu ay crampe yoo xamante ne tey jii nag crampe bi maanaam du ci sa ay yaxu yaram boo nee crampe ñu bëri dañuy yaakaar ni yaxu yaram mooy crampe mais da ngay xool léeg-léeg sa wetu biir bi jékki saa yi jam mel ni sa butit bi dañ koy wañaar loolu ay crampe la mën na la créer tamit li ñuy wooyee jaare mooy ngeen baal ma biir bu jaxasoo diñ koy wooyee ci kàllaama olof biir bu daw waaw jaare mun na la ko jox mun na la jox ay fièvre ñun xam nañ ko yaram bu tàng bopp buy métti xam nga ñu ngi nii insinué leen ko ci comme maux de tête tamit mun na ñëw tey fièvre bu amee ci da ngay gis sa yaram day tàng ngay ñàkk waaw mun na la yóbbee nag ci ay maux de tête muy bopp buy métti loolu noonu bu ñu xoolee léegi signes yooyu symptômes yooyu mooy mandarga yi ki nga xamante ne tey dafa am intoxication alimentaire. donc gannaaw nit ki ba mu lekkee lekk bi nga xamante ne sellul sellaay gi mu war a selle kon tey jii ñi ngi ràññee ci moom ni am na nausée am na vomissement am na ay crampe am na ay jaare am na fièvre am na aussi maux de tête loolu mooy ay signes yi wane ni nit ki am na intoxication alimentaire. waaw ñu ne la fii comment de temps dure une intoxication alimentaire maanaam ñaata waxtu wala ñaata fan. ba xam dina yàgg ci nit wala du yàgg ci nit loolu di intoxication alimentaire ñu ne la habituellement fu mu toll nii habituellement 2 à 5 jours après l'infection par la bactérie bu ñu nee l'infection par la bactérie mooy maanaam bactérie bi nga xamante ne moo nekk ci ñam bi nga xamante ne moom nga lekkoon ñam nag buñ ko waxee moo xam li ñuy lekk la wala lu ñuy naan la maanaam lépp lu jëm ci biir waaw day yóbbaale ay bactérie boobu noonu muy yóbbu bu xasee ba infecté 2 à 5 jours lay def pour mu infecté
après infection bi 2 à 5 jours mais ñu ne la ils peuvent aussi se manifester dès la première journée waaw jusqu'à 10 jours après la contamination. ci lan lañ lay waxee loolu maanaam pour leeral la foofu dañ lay wax ni maanaam tey jii yow miy lekk ñam bi nga xamante ne tey dafa toxique ñam boobu nga lekk mun na la infecté ci saas yi ci premier jour bi mun na tàmbalee ci bis bi nga ko lekkee comme léegi-léegi nga ndékki nga intoxiqué mu jàpp la ba ay 10 jours mun na tamit nga lekk ko mu toog ba ñaari fan wala juróomi fan mu doog a déclenché wu nga doog a intoxiqué wu loolu tamit mën na ne mais ñu jàpp ni durée bi mun na dem ba fukki fan yi nga xamante ne yow da ngay nekk ci intoxication alimentaire. mais nag habituellement comme li ñu yàgg wax ci symptômes yi maanaam mandarga yi muy wax mandarga yi xam di tax nit ki xool la xam ni yow wala docteur bi lay faj mu xool la xam ni yow da nga am intoxication alimentaire comme li jëm ci fièvre beeg yooyu ma leen jot a wax fièvre beeg xel mu tey beeg wàccu beeg bopp buy métti beeg yooyu ñu ne la symptômes yooyu mun na nekk ci yow ba ci ñetti fan ci diiru ñetti fan jëm juróom-benni fan. maanaam ci diiru ñetti fan jëm juróom-benni fan médecin bi bu la xoolee mën na gis ci yow symptôme bi wane ni yow am nga intoxication alimentaire mais ci kaw loolu tamit ñu xam ni intoxication bi mun na nekk ci sa yaram lu tolloog premier jour bi nga ko jëlee jëm fukki fan wala mun nga ko jël tey mu toog ñaari fan ba juróomi fan doog a déclenché wu jàpp fukki fan ñu xam ni lii vraiment intoxication alimentaire la dans ce cas là li ñuy def mooy ñu consulter médecin. waaw léegi fii bu ñu ñëwee ci li jëm ci conséquences les conséquences d'une intoxication alimentaire maanaam yan jafe-jafe la ñu intoxication alimentaire mën a indil ñu ne le degré de gravité d'une toxi-infection toxi-infection boobu mooy maanaam même tour bi la mooy maanaam comme boo déggee ñu naan intoxication alimentaire ñu ne dépend du germe ou la toxine en cause mais aussi des capacités de défense de l'organisme de la personne atteinte. Les conséquences peuvent aller du simple trouble gastro-intestinal à des complications graves pouvant nécessiter une hospitalisation. loolu mooy lan. loolu mooy maanaam tey jii infection bi muy def ci sa biir bi ñu koy wooyee toxi-infection mi ngi dépendre ci germe bi maanaam bu ñu nee germe mooy. toxine bi wala parasite bi nga xamante ne moom moo waral nga intoxiqué maanaam conséquences yi yim la mën a jural conséquences yim la mën a jural mi ngi dépendre d'abord ci lan moo tax nga intoxiqué soit benn germe la wala benn toxine la wala benn parasite la mais dooleem moom parasite bi nan la toll wala moom germe bi dooleem nan la toll loolu benn d'abord mi ngi dépendre ci loolu ci doole li la intoxiqué moom bu dee moom. parasite bu faible la wala bu fort la ñu ne la d'autre part ñu ne la mi ngi dépendre aussi tamit ci organisme doomu aadama bi maanaam nit ki comme li may wax chaque jour système immunitaire waaw am na ñoo xamante ne seen défense immunitaire dafa am doole am na ñoo xamante ne tey seen défense immunitaire amul doole maanaam jàngoro da leen di gaaw a tëral ñenn ñi mun nañ intoxiquer léegi xam nga 2 à 3 jours wala ci benn journée bi noonu rek mu bàyyi leen du mu jàll après mu rees ñenn ñi nag mun nañ ñi nga xamante ne dañoo faible caractéristique ci wàllum alimentation ak digestion ñooñu nag lay gën a sonal waaw mun na la pousse nag ba yóbbu la ci ay trouble gastro-intestinal mooy maanaam tey jii loo lekk mu lâché du rees loo lekk mu lâché waaw wala sax bu fekkonte ne yow sa yaram faible na yenn feebar yi intoxication alimentaire mun na la yóbbee sax ba boo demee hôpital médecin bi ne dama lay hospitaliser dóor la ay bouteilles pour renforcer sa doole yaram parce que xam nañ da nga faible médicalement yow sa yaram dafa faible donc il faut que ñu yokk la doole mooy waral ni ñenn ñi intoxication alimentaire da leen di ëpp doole ba finalement hospitalisation mooy mujj doon faj gi médecin bi mën a jël ci moom pour borom mën a génn ci jàngoro ji. waaw léegi nag ñu ne la gannaaw intoxication alimentaire bi quand est-ce qu'il faut remanger normalement après une intoxication alimentaire maanaam nit ki yow mi nga xamante ne tey da nga am intoxication alimentaire ban période nga war a mën a continuer waat dund bu normal nga war a mën a lekkaat normalement te doo am intoxication alimentaire ñu ne la plupart du temps on se remet en 2 ou 3 jours pendant l'intoxication alimentaire peut se révéler plus grave pour les personnes à risque foofu dama fay taxaw tuuti donc dañ la wax ne la li ci ëpp tey jii intoxication alimentaire ku mu dal
mun nga ci génn ci lu tolloog ñaar ba ñetti fan comme ni ma leen ko expliqué lee maanaam mun na durer ñaar ba ñetti fan, mun na durer ba juróomi fan, mun na dem ba fukki fan. mais ñi ci ëpp mooy ñi nga xamante ne seen défense, seen système de défense corporelle, seen système immunitaire dafa am doole. ñooñu tey intoxication alimentaire mënul dépasser 3 jours ci ñoom bu bëree ba bëri. nee naa leen ñenn ñi benn fan rek ñu pare ci, ñu am jàmm. ñenn ñi ñaari fan, ñenn ñi dañuy dem ba ñetti fan ñu doog a wér, mun a lekkaat normalement comme ni ñu daan dundee. par contre nag am na ñi nga xamante ne tey jii ñoom la ñuy wooyee les personnes à risque. personne à risque mooy ñi nga xamante ne dañ leen war a sàmm, comme chaque jour ni ma koy wax, sàmm leen xale yi, sàmm leen mag ñi, sàmm leen jigéen ñu wérul yi, parce que ñoom seen système immunitaire day faible. waaw ñooñu la intoxication alimentaire mën a yóbbu ba ci cas grave intoxication alimentaire mooy lan, ñu mujj ci hospitalisation. ñooñu ñooy ñan, ñu ne la les enfants, les personnes âgées, les femmes enceintes, les malades atteints de cancer. maanaam ñi nga xamante ne dañoo am feebaru cancer, ak xale yu ndaw yi ak màgget ñi, ñooñu intoxication alimentaire baaxul ci ñoom. moo tax tey boo yoree sa benn maam booy ci biir kër gi, loo koy jox da nga ko war a saytu. jigéen bu ci nekk ci diggante nga xamante ne wérul, lépp lu muy lekk da ko war a saytuwaat, rawatina nag xale yi ba ci ñi nga xamante ne tey dañoo am feebaru cancer. ñooñu intoxication alimentaire arrangé wul leen, parce que ñoom chaque fois bu leen dalee rek day mujj doon cas bu grave. donc lu jar a bàyyi xel a ngi noonu ci xeetu nit ñooñu noonu. ok, fii ñu ne la comment par une intoxication alimentaire. L'intoxication alimentaire commence souvent par des vomissements parfois violents. mooy lan tey jii nan la intoxication alimentaire bi tamit di tàmbalee. yow jàpp nañ ni am nga intoxication alimentaire, lekk nga ñam bi, mandarga yi feeñ na, mais mandarga yi nan lay feeñee ci yaram nit, mandarga yi wane ni kii dafa am intoxication alimentaire. ñu ne la li ci ëpp mooy nit ki bu intoxiqué tak da ngay gis boromam day daal di tàmbalee wàccu. surtout nag wàccu yi day bari, day wàccu yu bari te métti, dina wàccu lu baree bari te wàccu yi dina métti. kon nag gannaaw bi nga gisee yow nit ki lekk na mi ngi wàccu, ñu ne la wàccu yooyu bu ko jéem a arrêté, bul jéem a def dara pour wàccu yi arrêté. parce que ñu ne la ils permettent au corps d'éliminer la bactérie responsable. maanaam li nga xamante ne tey moom nga lekkoon tey, da ngaa génn ci biti nga jënd fa sandwich nga lekk ko, malheureusement li nga lekk yàlla rek a xam lu ci ne, nga ñëw sentir ni yaa ngi intoxiqué, xam nga commencé sa xel bi di tey, ngay am fièvre, di ñàkk tooy xep, xam nga sa commencé sentir ay crampe, xam nga taf da ngay gis wàccu wi commencé, nit ki day wàccoo bàyyi ko mu wàccu. parce que wàcc boobu noonu moom da koy dimbali, day évacuer li nga xamante ne moom la lekkoon mu nekk ci biir bi ba mu intoxiqué. wàcc boobu day évacuer loolu, da koy wàññi li muy gën di wàccu, lekk bi mu lekkoon mi ngi koy génnee foofu, au moins dina am jàmm moom tuuti. ñu ne la wàccu bi moom mooy éliminer bactérie bi nga xamante ne moom moo waral intoxication ci biir yaram nit ki. ñu ne la aussi les vomissements sont également en général de courte durée en cas d'intoxication alimentaire. Ils disparaissent au bout de quelques heures. lan lañ la wax foofu, yow am nga intoxication alimentaire, commencé ngaa wàccu, bul ragal, wàccul bu baax, wàccu bi génn. yow mi nga xamante ne yaa dëkk ak moom, bul ragal, bul arrêté wàccu, bàyyi ko mu wàccu bi day wàññi bactéries yi, mais tamit jàppal ni wàccu bi lu mu yàgg ci ay waxtu la rek, pendant des heures. nit ki bu wàccoo rek da ngay gis finalement après day am jàmm, wàccu bi arrêté. waaw moo tax plus souvent bu nit ki intoxiqué rek, bu demee hôpital, surtout da ngay gis ñenn yi dañuy intoxiqué ba seen biir bi néewi, day lekk benn affaire biir bi néewi. man mus naa dem benn jour hôpital Dantec di yóbbu benn blessé foofu, ma fekk fa benn apprenti camion ànd ak chauffeur am, mu ne njarum soow la booy wi naan, biir ba néewi gonflé, kanam yëpp déformé wu, changé, muy migraine ak yooyu. mais dañ ko jox benn affaire pour mu mun a wàccu. biñ ko joxee ay larves yu jaune la doon wàccu. donc wàccu boobu day dégager parasite bi nga xamante ne moo la intoxiqué. lépp lu toxique lu nekk sa biir bi, wàccu bi da koy dégager ba mu set wicc. da ngay gis am na ñoo xamante ne sax bu ñu xasee ba wàccu rek am nañ jàmm, bu ñu lekkee lu sellul, bu ñu wàccoo rek am nañ jàmm. waaw ñenn ñi nag bu ñu wàccoo itam du tee, il faut que ñu yóbbu leen ñu xooli ji docteur, ñu defal leen ay manine, bu ko defee borom mun a rétablir ci jàmm.
kon dee leen bàyyi xel ni képp koo leen gis mu intoxiqué muy wàccu rek bu leen ko téye, parce que en général Sénégal dañ naan la wàccu bi day ubbi dënn beeg nangam sangam. C'est faux, man loolu nanguwuma ko. Wàccu ubbi dënn amul fenn, parce que wàccu jógewul ci dënn, ci biir la jóge. kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax. donc dernier point bi mooy lii surtout moo ci gën a am solo. Joorin Abdou Lahad Ndiaye, waaw Joorin Abdou Hakim ñu ngi lay jaajëfal, ñu ngi jaajëfal itam Joorin Mbengue ci teewlu bi. waaw ñu ne la fii quelles sont les sources possibles d'une infection alimentaire, maanaam fan la infection alimentaire bi di jóge. infection alimentaire fan lay jóge, parce que infection alimentaire moom mooy indi intoxication yi ngeen di dégg. waaw donc fan lay jóge, ñu ne la des facteurs contribuent à ces infections, comme facteurs yi nga xamante ne ñoom ñooy indi infection ñu ne la contamination des aliments crus. bu ñu ne lee contamination des aliments crus mooy lan, ñam yi nga xamante ne ñorul, ñam yi nga xamante ne togguñu ko daal, comme tey nga jël ñam bi nga xamante ne togguñu ko, lu ñu toggul. waaw bu dee ñam boobu noonu dafa am ay bactéries rek, mun na la joxe ay infection alimentaire, mun na la jox ay intoxication. aussi fa ci des ñu ne la manipulation incorrecte des aliments et la consommation intentionnelle d'aliments crus ou mal crus d'origine animale. waaw ñu ne la maanaam lekk bi nga xamante ne tey ñu ne la manipulation incorrecte boo ko déggee mooy ñàkk toppatoo bi, ñàkk sellal ñam bi. waaw ñu ne la ñàkk sellal ñam bi, manipulation incorrecte. ñu ne la consommation intentionnelle d'aliments crus, maanaam tàmm di lekk ñam bu ñorul, ou bien ñu ne la mal cuit d'origine animale. loolu dama koy faram fàcc mu leer. jigéen ñi dañ leen koy wax, bu ngeen di togg li ngeen di togg dee leen ko togg mu ñor. bu ngeen demee booy togg dee leen togg mu ñor. soit aliment bi nit ki da nga ko koy jox ca boo ko toggul, mais boo demee ba koy togg ko mu ñor. ñàkk ñoral seen ñam yi ngeen di togg nii day intoxiqué nit ki, da koy jox ay infection. gis nga ba ci ceeb bi sax boo koy togg ñorul, baaxul, day jox nit ki ay infection alimentaire. waaw donc ñam boo demee boo di ko préparer ñu ne la dafa war a sell. dañ ne la manipulation incorrecte, boo déggee manipulation incorrecte mooy ñàkk set gi. nga war a sebet sa ceeb mu set, nga ñëw kuc benn yoon, kus ñaari yoon rek pare ci, yaakaar ni set na, mais baaxul, loolu salte la. ndawal bi nii tey nga war ko toll foofu, ñëwaguma sax, mais légumes yi ci boppam, légumes yi dafa war a set. am na légumes yoo am ci suuf la jógee, légumes yi ci suuf lañ jóge, ci suuf. su pamee ci biir suuf lay jóge, carotte ci suuf lay jóge, navet ci suuf lay jóge, ñam bi ci suuf lay jóge. mais bu ñëwee ba nga war ko toggee, yow raxas ko ba mu set. boo ko raxasee tey bu dee pataas wala pomme de terre, mais xaraat ko ci digg bi muy 4 parties pour nga xool ci biir est-ce que amul ay sax wala est-ce que amul ay góom ci biir. bu amee nga dindi ko, bu jaree sànni wuti beneen. donc da ngeen war a set ci li ngeen di defaral góor yàlla yi pour ñu lekk ko. yéen saa ndey yi xasuma leen, mais dama leen di wax dëgg. set leen d'abord ci togg bi. ñu ne la manipulation incorrecte mooy ñàkk set bi ci ni ngeen di préparer seen aliments yi. waaw ñu jóge foofu ñu ne la consommation intentionnelle d'aliments crus, maanaam tey ji yow nga tàmm di jël ñam di ko togg, te ñam bi ngay toggal nit ñi ñorul, mun na créer nit ñi ay infection, mun na créer nit ñi ay intoxication. donc loolu tamit dañ ci war a bàyyi xel na ñam bi di sell, ñam bi di set te nay ñor. waaw bi ci gën a am solo nag ñu ne la mal cuit, ñu ne la des aliments mal cuits d'origine animale. lan mooy d'origine animale, mooy lépp lu jóge ci mala, muy ndawal gi ñuy lekk. waaw ñu ne ndawal yi ñuy lekk nii dafa war a sell, dafa war a set. waaw donc ndawal gi nii bu ngeen koy defar na set. ndawal dañ koy setal ba mu set. waaw boo koy togg nga togg ko mu ñor. yow dañ laa reyal ginaar, sa jëkkër indil na la ginaar, Abdul Hakim indil la ginaar, mais ginaar gi jëlal sa temps nga raxas ko ba mu set wicc. soo ko raxasee ba pare nga moytu nag aussi tamit xam nga di ko utiliser de façon boo xamante ne yow, mais damay gis ay jigéen yoo xamante ne macha allah bu ñuy kër di préparer ginaar da ngay génnee der bi, jël xorom bombee ko ganaar gi, bomb ko pour mu bañ a sëcc. affaire yooyu yëpp dafa baax. tey ji buñ la nee defaral supp mbaq mi, mais jël ko nga raxas ko. mais boo nee mbaq ñu ne yëfu góor la, góor a ko war a raxas, te pourtant yow yaa koy togg.
mais yow mi koy togg tas ko nga xool parce que mbàq dafa mel ni serviette ubbil entre kii parenthèse yi xool ruq-ruqaat yi raxas dëpp ba mu set bu setee wicc nga door ko mun a togg waaw boo ko toggee bu itam togg bi na ñor nit ñi mun ko consommer mu rees ak jàmm kenn du am infection kenn du am intoxication donc loolu lu mat a bàyyi xel la donc en résumé loolu mooy infection infection alimentaire wala boog intoxication alimentaire waaw donc ñam bi d'abord nay set souvent nañuy setal ñam yi waaw na ñam bi set wicc waaw setal ko ba mu set sellal ko togg ko mu ñor aussi tamit jigéen ñi ñu moytu les produits toxiques yu ne leen di jaay ci boutique yi nii moytu leen ko je vous jure moytu leen ko seen jëkkër yaa ngi fi yor ay ngandi biir comme man ñi naan waaw non gaayan bi dafa boos la fekk boosul de du boos kuy waaj a dee la waa ji du patron kuy waaj a dee la parce que lu ne ngeen jël ne ko ci pëy sachet bu verte pëy sachet bu ñuul pëy mais foo demee ba fekk ñuy jël sachet yi ngeen di toggee ñu koy raxasee ay karo di ko bombee karo mu set ba may nekk Parcelles Assainies am na benn waajoo xamante ni ñëw na di raxas ay kin day bomb ay kin mais sachet mami bii lay jël bu xonk bi xaw ma ajaa la xaw ma mami seen sachet bu xonk boobu bu ko ci sottee diw ko ndox sotti ko ci nii mais affaire bi 2 minutes 3 minutes waa ji bu ko bombee kin bi day yëbb weex tàll kon ça veut dire que loolu xajul ci biiru doomu aadama donc dañ ci bàyyi xel mbokk yi dañ ci bàyyi xel dégg ngeen waaw ñu ngi leen di ñaan nag ngeen suturaal ñu suturaal seen bopp na ñam yi di set na ñam yi di ñor te wuteem nay sell waaw bu ko defee lépp lu ñu xéwaloo rek dina rees ak jàmm waaw loolu nag moo nekkoon seen leçon wu tey ma doon ko jagleel jëwriñ Abdou Lahad Ndiaye waaw di ci bëgg nag waa Daaray Jëf Jël yéen ñëpp képp ku doon teewlu ak ñi waayee ñëw yëpp siyaar naa leen bëgg naa leen te di leen jéggalu ci retard bi aussi ngeen xam ni service bi tamit moo ñu ëpp doole donc bu xasee ba soxla rek lépp day bàyyeeku boo service bi wee suñu nekkaat ci liggéey bi waaw te xam na ni di ngeen ñu ko nangul ndax Serigne Touba nangul nañu ko ndax moo ñu def lu ñu doon alhamdulilah jërëjëfe maam Seera Fall am di Moustapha Fall ngàcc waaw ñëwoon ak yéen ci Allo 18 waaw di leen joxaat rendez-vous incha allah damay dem mariage mais bu ma ñibbisee incha allah ma may leen Dóor waar bi tey nag Dóor waar kese la amul kii kan la ba dimanche beneen bi ñëw ñu defaat Dóor waar ak kii kan la dalal ci suñu mbokk mi Abdoul Hakim waaw mu indil ñu menuiserie bois jaa ngeen jëf tawfeex ak taysiir ci ñëpp bégee